xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Seydina Omar Touré ñu gën koo xam ci capitaine Touré ginnaaw ba Madiambal Diagne génnee daal di am akub gis-gis bu wuuteeg si lu ëpp ci sénégalais yi daal di wax que ne lu fi régime bu bees bi daal di jëlee définitivement base militaire française yu fi nekkoon que ne loolee day daal di freiner économie wu réewu Sénégal ndax amoon na ay sénégalais yi nga xam ne lu mu dee ñu ngi doon liggéey ci base yooyee te ñooñee ginnaaw bañ jëlee base militaire française ci réewu Sénégal kenn joxaatu leen ñu daal di liggéey te ne li ni mel day daal di freiner bu baax économie réewu Sénégal ginnaaw ba kookee di Madiambal Diagne yëkkatee kàddu yooyee ba noppi nag kii di capitaine Touré daal dina ko siy tontu kii di capitaine Touré ne kii di Madiambal Diagne neexut ba neex waaye ku gàtt gis-gis la ndax ne régime bu bees bi ginnaaw bañ fi jëlee définitivement base française yu fi nekkoon pour yokk sécurité bi ci réewu Sénégal dinañ fi daal di créer cybersécurité waaye tamit dinañ fi daal di créer ay logistique ngir gën a daal di sàmm kaaraange réewu Sénégal nee nag buñ créer li ni mel ba noppi ay sénégalais la ñuy jël ñuy daal di liggéeyee ci site yooyee nga xam ne état bu bees bi moom moo koy daal di créer waaye tamit ne luñ fi daal di jëlee définitivement base française yu fi nekkoon ne loolee dina daal di sabab coopérative yi nga xam ne armée sénégalaise da ko doon amal moom ak yeneen réew yi te mu nekkoon ay coopérative ay lëkkalante yi nga xam ne dafa limité woon ne li ni mel dina daal di sabab ñu daal di koy gën a yokku armée sénégalaise daal di gën a am souveraineté am waaye tamit daal di gën a am ouverture jëmale ko ci yeneen armée yu daal di nekk ci àdduna bi yëpp ci fàttali rek ci semaine bi ñu génn lañ daal di dégager définitivement kullu base française bu nekkoon ci réewu Sénégal te li ni mel régime bu bees bi ñoom ñoo ko daal di amal te loolee day daal di marqué souveraineté maanaam moom bi nga xam ne réewu Sénégal actuellement daal dina koy moom boppam. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.